Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. ayam bu baax a baax ci njabootu sëriñ bi ak njàmbaaram ak pas-pasam ak yéeneem ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax waa dëkk bi ñu ngi koy sant góor ak jigéen mag ak ndaw te di ko ñaanal bu baax mu yàgg noo taxaw ba faw di ñaan suñu borom guddal aw fan te may ko wér ci barke Cheikh Amadou Bassirou. gannaaw loolu dañoo bëgg a ubbi jataay bi rek jox sëriñ Balla Dieng mii nga xam ne mooy suñu magum taalibe mu am kàddu yum ci sànni bu noppee mu delloo siwaat kàddu gi ñoo amaat yeneen kàddu yuñ ci jotli bu noppee danañ joxit kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi fekk ndax bis bi yëpp ñoo ko waral ñu sànni ñoom itam seeni kàddu bu noppee ñu jox jëwriñ mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp di bàyyi ba siiruloo moom itam mu yëkkati ay kàddoom bu ca noppee ñu doo ko jox kilifa gi nag mu yeewi mbooloo mi ñaanal leen kon ñuy ñaan kenn ku nekk foo nekk nga ànd ko dal ak ak teewlu ñu jox sëriñ Balla Dieng kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi sëñ Balla bismillah.
asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax di sant Cheikh Mouhamadul Bassir di sant Serigne Moustapha Bassir di wax alhamdulillah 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 gannaaw ba sant gi jàllee ñoo ngi sant mbokk yëpp mbokki dëkkandoo yëpp di sant waa dëkk bi bu baax góor ak jigéen ak mag ak ndaw di sant suñu jëwriñ tim Cheikh Bassirou Lo ndax taxawaay bi rafet na lool nangu nañoo woo fatim nangu nañoo digal bañ na ko bu dul leetim kum ci dajal danaa nañ fexe nekk ci jub kooku xam bés loo xam nga ko ci suñu jotaay moom kum ci dajal ku ne ku wax rek daf naan la na nga fexee nekk ci jub ndax ak jub rek kay am solo gannaaw loolu nekk ñu ngi sant suñu magi dongo yi fi ne yi fi ñëw tey sant nañ bu baax liñ sant nekk mooy li ngeen ñu indil ndax lii de jafe na lool ñu bari bëgg nañ ko waaye nun la ko yàlla jagleel kon nekk alhamdulillah sant nañ bu baax sant waa dëkk bi bu baax sant yi ñëpp samay kàddu nag du ci bari ndax man loolu rek laa ci am lu ñu wax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ba déwén yal nañ ko fekkee ñun ñëpp kenn bañu manqué barke borom Touba te sëriñ si yàgg fi yàlla sàmm ñu sàmm njaboot gi musal ñu ci saytaane ak bépp pexe ak bépp musiba ak balaa yal nañu yàlla defal ndimbal jërë ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen sant bu baax ci turu sëriñ Massamba Mbacké mi toog ak sëriñ Bassirou Mbacké mi fi ñëwoon ci yoor te ni daa am yitte ju jam ndekon fi lay nekk ba lépp mat waaw ñoo ngi leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla suñ kilifa yi fi nekk yàlla may leen fan wu gudd wa ànd ko wér may leen lépp lu ñu bëgg yàlla may leen lu ko gën ndax lu baax ak loo xamante ne buñ ca nekkee yàlla may leen di digle loo xam ne ku ci nekk da nga am jàmm fii ak fan jëm loolu dong leen ñu yéene mooy tax seen coono yi waxtu wane ñu nekk ci waaw léegi nag li tax a jóg jataay bi moo di sant yàlla julli ci Seydina Muhammad Rasulullah sant Serigne Mouhamadul Bassirou Mbacké sant Cheikh Moustapha Bassirou sant suñu waajur yenn boole woon ak sëñ Bassirou Mbacké boole nu ak sëñ Moustapha Bassirou Mbacké boole nu ak waa kër sëñ Bassirou Mbacké yëpp magi sëñ Moustapha Bassirou Mbacké yëpp rawate nag dong yi jébbaloon sëñ Bassirou Mbacké ay doomam ñu nekk ci daara ji ak télé bi ñi nga xam ne ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jébbaloon sëñ Moustapha Bassirou Mbacké ci daara ji li waral jataay bi mooy loolu sant rek ndax lii loo yombut kon nag ñoo ngi leen di ñaanal Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké ak Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké ak suñu waajur ya yal na ne yàlla yëkkati seen i maqaama ca barsàqul muhammadiya ba lépp lu ñu bëgg ci xéewal ak yi teraanga yàlla may leen lu ko gën te ñun ñii fi nekk it nu sax yàlla na nu yàlla saxal ci jub saxal nu ci suñ gannaaw kilifa yu diine yi suñ kilifa yii Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu bëgg yàlla may ko lu ko gën ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi rawaat nag njabootu Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké Cheikh Mountakha wax dëgg yàlla na ko ñëpp ñaanal ndax liggéey na liggéey fii ci yoonu murit loo xam ne yombul de waaw kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool moo ak njabootu borom Tuubaa Mbacké gépp rawaate ne Cheikh waa kër Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké sëñ Moussa Nawel mii jëwriñu Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké yal na fi yàgg lool te wér moom itam ak rakam ak bokki teel ba yëpp ak bokki julli yëpp li ñu wax ci waa dëkk bi nag sant leen muy sëñ Balla Dieng mii ba lii amee ba ma ko woo dem ci këram wax ni ko na nga woo Ndam Seen woo Tafa Fall ak Demba Fall mii ñu seet gannaaw waaw suñu borom dong yi dañ fi bëgg ñëw ñu seet nuñ koy tërale lii nag kon nag na nga wax waa dëkk bépp ñu mobilisé wu
seet mbir mi nu mu gën a rafete rek te la mu gën a rafet lépp def nañ ko ni mu gën a rafete kon nag noo ngi leen di sant bu baax gannaaw loolu maa ngi sant sëñ Omar Ndiir mi nga xamante ne lii ci ay xalaatam la na ko ñëpp ñaanal moom itam yàlla may ko fan wu gudd ndax lii kat wax dëgg yàlla man sama xel néew ci waaye moom moo ko xalaat moom moo ko wax ma waxtaan ci moom ci suuf ne ko seet sama ne ko nangam ngay def mu ne ma ñu naan sax nañ ko wax sëñ Mountakha nañ ko wax sëñ Moussa may leen nun dañoo am kilifa gonu suñu Mountakha booleel président Sovésana teg ko fi commune Darou Salam ci teg ko fi conseiller teg ko fi muy sëñ Bàcc Mbàkk nii te muy borom xel mu rafet te lëbiir kon nag bal duñ ko wax kenn sëñ Massamba lañ koy wax ndax ku yéeg ci escalier da nga tàmbalee ci banque bu njëkk bi soo ko dem ñaar ba ci ñetteel waaye nag moom lañ ko wax moo xam bu ko waxee sëñ Moussa baax na bu ko waxee sëñ Mountakha baax waaye moom mooy suñu bunt loolu rek laa ci am lu ma la wax loolu dong laa ci am lu ma la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi fi teew yépp di xamal Serigne Massamba mii ne ko donga yi woote nan mbooloo mi wuy si nan man jiital ci gone yu ndaw yi nga xam ne ñi fi nekkandi ànd ak seeni doom ak seeni soxna ak waa daayira bi ak magi dëkk bi ak commune bi yépp ba ci taw feexeege suñ baay Jibi Njaay ñoom ñépp teew nañ ak waa Daaru Géy su ma limee sax damay jum bustaan kenn desut woo nañ leen wuy si nañ boole leen seeni dërëm seeni ñaar ak boole loo seeni mbootaay yépp jàppaleen ci bis bi ndax man day jaaxle woon naa ci ñun ñëpp ci jaaxle woon ci nit ñu mbooloo muy wuysee waaye ñaan ngi nangu na ndax suñ borom bis na fi ndox mu sedd ba lépp mat na waaye nag li waral mbaboor mi mooy ñun sëriñ Bassirou moom man dëkk bii moo nekkoon ak suñuy waajur waaye ñun sëñ Moustapha Bassirou lañ xam nan ku ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér waaye nag xel nit ñi dal nañ ku gis jataayub sëriñ Moussa bi démb ci biir mbooloo mi. jërëjëf masaakumulaa mat na kàddu yi mat na waaw jërëjëf am na ci loolu xale mu ne waaye mbokki julli yi dañu am gan gu tedd muy soxna Jabaara Mbàkke di doomi sëriñ Moustapha Bassirou mi ngi nii ci jataay bi moom ko ji fi lu ko bett la lool waaye ba mu ko yégee rek la lim jàppoon lépp daf koo bàyyi ñëw wuy si mbooloo mi ndax nee na bisub dongay laxasaay sëriñ Bassirou fépp fu mu ko fekk rek dana fekke jataay boobee kon son si ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom guddal saw fan may la wér defal ko njaboot gépp di bakk sëñ Bassirou kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi sant nañ ci bu baax a baax kon ñu jot li kàddu gi sëriñ Omar Ndiir bi nga xam ne moo jiite waa Touba moo jot li ay kàddu bismillah sëriñ Omar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الحمد لله الحمد لله noonu la ko Cheikh Moustapha Bassirou daan santaane moo tax ñu dugal ko ci ndax lépp mooma noo ngi siyaare nag mboolem waa dëkk bi ñëpp tàmbalee ko ci sëñ bàcc mi nga xam ne mooy sunu wasila ndax moo fi sëñ Moustapha Bassirou moo fi sëriñ Bassirou kon loolu matale na ndax ñoom la fi sëriñ bi teg sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy sëñ Bassirou di sëñ Touba su fi tegee sëñ bàcc nun amuñu sañ sañu jóg di dox si ci kërub tiib gi lenn di ko romb ci moom lañ war a tàmbalee ci moom lañ war a yem kon loolu yàlla moom xamal nañu ko ci li ñuy gàttum xel waaye noo ngi koy sant sunu borom ak sëriñ bi ndax lépp sëñ Moustapha Bassirou képp koo xam ne yar na la te nga tege ca yoon wa mu la jaarale da ngay gindee waaye kenn du la gindi kon nun sant nañ yàlla bu baax sëñ bàcc kontaan nañ lool saa bu ne ñu ngi leen di damoo fu ñu dem man leen faa damoo kër sëriñ Touba gi ñeewuñu ci kenn ndax kër sëñ Bassirou gi ndax ku la yar ñu ne sëriñ Touba
koo yar nga ne sëriñ Moustapha Bassirou ku sëriñ Moustapha Bassirou yar ñu ne mbooloo mi donga yi taalibe yi kon nun am nañ ndam te duñu ko ñàkk ndax nun saytaane dañuy daw bu nu dawutan saytaane dina nu daw ndax dañoo am kaaraange kon ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax mbir mii nag li ko waral mooy lépp sëriñ bi la ndax dañoo toog bu mu jaaga sunu xel nàcc ci lu mel noonu ñu wax ne kat nun dey war nañoo def kendal loo xam ne tiib dañuy tànn ñi fi sëriñ Bassirou bàyyi woon ñu ànd ak ñi fi ñëw ginnaawam bu ko defee ñu dem yendu ji fa bu ñu fa yendoo jàng alquran jàng xasida def fi bernde saafonte ba julli tàkkusaan yow ku ne ñibbi sa kër ba déwénati nii nu ko defee nag dafa bette ndax ci diir bu néew lañu ko xalaat def ko kon loolu mën nañ ne bette na waaye mbiri sëñ bi ci boppam moo dut bette ndax saa boo jógee ne dama koy jëfal rek moom jiitu na la topp ci sa ginnaaw kon foofu lenn ni manqué te mënatu faa am nun daal kontaan nañ lool sant nañu ñëpp ndax waa Tiib li ñu séentu woon ci ñoom lépp def nañ ko ndax bu waa kër Serigne Bassirou nekkee ci ñoom ñu di leen dundal ca seenu ndaw ba ñu xëy nekk ay mukallaf yàlla dogal ñu yewi leen ñu delluwaat ca seeni dëkk sëriñ bi baaxe leen ba ñu xalaat bu mel nii waa Tiib gépp nangul leen ko maare ci ak mbooleem tund wi loolu ndam lu rëy rëy la ñoo ngi ñaanit mu gën a yàgg lool te sëñ bàcc mii nga xam ne moom la fi sëñ bi dël yàlla na fi gën a yàgg lool te wér bu mu tëlee dara fa nga xam ne Cheikh Moustapha Bassirou yéegan na fa yàlla na fa yéeg ndax Cheikh Moustapha Bassirou booy seet waa kër Serigne Touba ñëpp muy waajur yaag rakk yaag mag yi ñëpp naw nañ ko te jëfam a tax jëf joojee nag ka ko yar moo ko def ci moom kon su yaree njabootam gi yar leen ba def ci ñoom li mu def ci ñoom ku ne mu ber la ne la demal barab sàngam danaa la fa fekk loolu dinañu ko gëm te mbooleem taalibe yi xam nañ ne fu sëriñ bi sampam day jëm kaw waaye samp ba du naay bay daanu kon nag alhamdulillahi rabbil alamina ñoo ngi gërëm ñëpp di siyaare ñëpp tey wax ne lii nag day bis bu njëkk waaye mboolem sunu xalifa yi nga xam ne ñoo lañ bokkala nekk ci daara ji te ñu des fi teew si nañ ndax sëriñ Bassirou ñang ci Nasru mu nga nee toog moom dafa xër ci bis bi ba tax mënu cee waxtaan waaye lim ci war a waxtaane daanaka lépp dugg na ci sama biir waxtaan bi ndax ku ne xam na ne moom sëñ Bassirou kese la te itam fee mu toog sëriñ Moustapha moo ko fa toogloo kon loolu war nañoo xam ne moom amalul boppam dara lu dul léppam sëriñ bee te naka noona ñeneen ñi ci des ñëpp noonu la ñu mel kon nun sant nañ yàlla bu baax di gërëm sëriñ bi ak waa dëkk bi nii nga xamee ne ni la ñu toppatoo liggéey bi ba mu mel nii te xam nañ ne kanam la jëm yàlla nañu ci yàlla doolee dimbali bu baax a baax sëñ bàcc dénk nañ la lépp nga jàppal nu ko jërë ngeen jëf waaw noo ngi tuub tey jéggluwaat na xam naa gaalu murid sax bañut lii ndax dañoo am ay xalifa yoo xam ne dañoo amoon yéene ñëw lool waaye nag jamono moo demee noonu bañ am ay gàllankoor waaye gàllankoor yi jàmm la ndax bu fekkee da ngaa féete sëriñ bi ci barab lu fa xewlu ne bu sëriñ bi teewul yow yaa fa war a teew loolu rek mooy gàllankoor gi kon nañ ko xamee noonu xel nag day fattu xam naa moo tax sax dugaluñ ko ci waaye jërëjëf Cheikh Moustapha Fall yow mi ma fàttali loolu ndax loolu dañ ko war a dégg ku mel ni ki sëñ Moudou Mamoun Touré it ca Ndakaaru ak sëriñ Moudou Gisee ñooñu itam dañ cee amub taxawaay boo xam ne fokk ñu jottali ko ndax ñoom maanaa saa bu dara xewee ci biir donga yi ñooy wax ab jaayante boo xam ne ca la donga yépp di jaayante ba la ñu yittewoo ñu mën ko ca lijjanti kon ñooñu itam dañ leen di fàttaliku bu baax a baax moom daal na ngeen xam ne lépp lu bokk ci sëñ Bassirou ak sëñ Moustapha yaa ngi ci sama biir wax ji génnewu ma kenn. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi nee na ni ko sëriñ Omar Ndiir mi waxee nee na suñu sëriñ bu baax ba noonu yi la ko daan defee nee na lépp lu ñuy wax rek da ci jiital sant yàlla
nee na lu mel nii nag moo ci rawati muy jataay bii lu mat a sant yàlla la kon dañuy sant yàlla bu baax a baax ci bi mu ñu ko fekkalee ñun ñii ndax nee na ci li ñuy tàmbalee mi ngi rafetlu jataay bii nga xam ne moo fi mbooloo mépp daje ndax nee na li ko sëriñ Muntaxa waxe woon ci ëttam bii na tiib daara la lii firnde la ci bu jamonoy dox ba dongo yi doon tërbiyu sëriñ Basiiru ak seeni rak yi mujjoon ci daara sëriñ Mustafaa ak seeni doom xalaate nii delsiwaat fii nga xam ne fi lañ doon tarbiyoo di fi liggéeyal yàlla ñenn ñi amee fi ngërëmul yàlla ñenn ñi amal ko feneen nee na bu ñu demee ba xalaat delsiwaat fii ngir saafonte ñoom ci seen biir jàng fi alxuraan jàng fi ay xasida yéene ko sëriñ bi delloo ko njukkal sant ko seen waajur yee leen boole woon ak sëriñ bi nee na loolu de defe na lu rafet la nee na loolee xel ma ko xalaat mat naa sant bu baax ndax lu war a am la lu rafet la it ci anam yu bari ndax nee na bu doon na da ngeen fii ñëw berndente rek waxtaan dellu nee na loolu rek njariñ lay jur nee na ndax bari na fi ñoo xam ne seen doom yi fi nekk xamuñu leen woon bari na fi ñoo xam ne ñoo bokkoon ne fi daara ji gëj na ñoo gisee nee na loola jotaay bu mel nii bu amee ba ñu mën a gisewaat saafonte waxtaan fàttali konte seen mbiri démb nee na loolu jotaay boobu am na solo nee na jotaay bu mat a sant yàlla la nee na lii nag jàpp na ab tàmbali la ndax nee na bi ñu waxee ne buñ jàpp na ñett donte ñett nit fi ñëwit ñu tàmbalee ko waaye nee na defe na kawe na njortul ñëpp nag ndax defe na ñëpp ñëw nañ ñi ñëwut it seeni xol a ngi fi teew ndax jotaay bu am solo la ndax sëriñ bi nag moom sëriñ Basiiru dëkk bii dong la am nee na dëkk bi daal mooy dëkk boo xam ne nee na man mooy dëkk bi mu gënoon a fonk nee na sëriñ Moustapha Basiiru wax na ko fii ci ëtt bi ne ko muy atam yu mujj yi rek bi mu fi indiwaatee dongo yu bari ñenn mu jëlee leen Daaru Minam Saalum ñeneen ñi mu jëlee leen naawel luy toll ci fukki daara ak ñaar daf ko wax ne ko nee na ñëwatul fii di fi bay ngir njariñ nee na dafa indi dongo yëpp nekk feek ñoom di dundal dëkk bi dundalal sëriñ Basiiru dëkk bi ndax fonk gi nga ko fonk ndax na loolee nag defe na ne dund na bu baax ndax xam na ne bu sëriñ Basiiru bu ñëwaatoon ci dëkk bi tey dana xam ne dëkk bi yokku na dëkk bi mi ngi jëm ci kanam rek nee na sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal nag ci tànk yooyu dong la jaar li muy ñàkk jot bàyyi na xel Daaru Salaam tiib lool waaye moom nag ak jota mayatu ko mu fiy toog ni mu fi war a tooge ak ni mu ko bëggee mënewu ko noona waaye xol ba ak xel ma mi ngi fii ndax xam na seen waajur wa fonk gi mu fonkoon dëkk bi nee na kon nag yéen bu ngeen demee ba xalaat lii ñoom ngeen koy defal nee na yéen a ngi defal sëriñ Basiiru lu mu bëgg yéen a ngi defal sëriñ Moustapha Basiiru lu mu bëgg sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal lu mu bëgg la lool sëriñ Moussa mii jëwriñam it lu mu bëgg la lool nee na defe na ne ku ko ci dégg ci ñoom mbégte lay doon ci ñoom lu rafet la lu neex la sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu yàgg na ko fekkeloo te lépp doon ndam ak i ngërëm yu jóge ci sëriñ ba jëm ci ñun amin sëriñ bi nee na mi ngi jaan suñu borom ñëw wéral ñëpp may leen kattan ci barke Seexul Xadiim
nee na suñu waajur yi fi ne sëriñ Basiru Ñang mi ngi nii Baay Jibee ngi nii kenn ku ne xam ne mënatuñ ko waaye seen yéene ak seen pas-pas ñoo tax ñu soox seen i tànk ñëw bokk ak ñu jataay bi nee na loolu mat a sant yàlla la nee na yéen gone yi nga xam yéen ci ndawit ñuy roy ci loolu roy ci suñu waajur yooyu roy ci suñu maam yooyee te xam ne lu baax du jóge mukk sëñ bi nee na kon alhamdulilah war nañoo sant yàlla bu baax ba mu ñu fekkee la jataay bii yàlla lan na ko suñu borom jëmale kanam ci barke Seexul Xadim nee na yàlla nañ ko te ay déwén yu bari te ñëpp am jàmm ak xéewal ci barke Seexul Xadim dëkk bi suñu borom def fi jàmm ndax neen niñ ko fi daan ndax liñ fi ñaan ci dëkk bi rek lay delluwaat ndax sëriñ Basiru lañ ko defal te mooy borom dëkk bi nee na kon luñ fi jaar yàlla nañ ko tàgg ci dëkk bi ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf waaye toll na nga tàllal sëriñ bi ñaan waaye toll rek tàllal seen loxo jërëjëf Mbàkke yàlla na fi yàgg tëwër Mbàkke yàlla na fi yàgg tëwër ci barke Seexul Basiru sa maam bi jërëjëf Mbàkke waaye toll tàllal nangu leen ñaan amiin amiin jërëjëf Mbacke yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg Jàngat TV xibaar yu wér te wóor